asalaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jaamu ci Sen Sport 221 Cheikh Ahmadou Bamba Dieng moom bokkul kat ci groupe bi nga xamante ni Olympique de Marseille tey jii war nañu ko teewal seen diggante ak ñii di Brest muy ñaareelu yoon nag bi saison bi tàmbaleek léegi Olympique de Marseille di joué te kii di Bamba Dieng bokkul ci groupe boo xam ne dinañu ko teewal kon loolu day gën a firndeel li nga xamante ni moo doon xew. dara changé wul ci mbir mi am na nag kii di xibaar yi biral ne ñi nga xamante ñooy Nice nekk foofu la ca France jamono bi ñoom dal dinañu def benn offre boo xamante ni li muy wane mooy dañoo bëgg ñu abal leen ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Dieng maanaam mënuñu koo jënd xañ na léegi waaye dañoo bëgg ñu abal leen ko ba saison bi jeex voilà waaye suñu amee option bi ñoom dinañ ko dal di jënd réew jamono yi loolu mooy li nga xam ne moo teew ci kanam mu ñii di Olympique de Marseille. ci geneen wàll tey jii gis nañu match bu am solo boo xam ne ñu bari ñu ngi koy xaar rawatina sénégalais muy derby de Londres bi nga xamante ne war na xew diggante Tottenham ak Chelsea football club Chelsea mooy dalal Tottenham voilà muy jogante goo xam ne kat ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy ak kii di Kalidou Koulibaly ñoo ci war a jëloog Pape Matar Sarr bi nga xam ne wóorul ndax dana joué ci jogante googu ndax bu ngeen fàttale ko ci première journée bi bokkul woon ci feuille de match bi moom kii di Pape Matar Sarr bokkul ci woon. léegi nag ñu ngi xool ba xam ndax tey jii kii di Conte dina ko may chance am wala boog dañuy continuer di ko ber bu dee loolu xew na li muy wane mooy bokkul ci plan moom kii di Antonio Conte jogante googu war a xew tey jii ci bëccëg diggante ñi nga xamante ñoo di Chelsea football club ak Tottenham bu ñetti waxtu jotee ba tegal fanweer ci ay simili. gannaaw loolu dañuy wax ci li nga xamante ne mooy transfert ba tey ki nga xamante ne mooy Emmanuel Dennis nekk foofu la ca Watford nekk coéquipier ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr moom nag dal dina ko fay bàyyi dem na fa li nga xam ne mooy ca Nottingham Forest moom ak Cheikhou Kouyaté yëpp signé nañu démb foofu la ca Nottingham Forest di équipe bu Moussa Niakhaté voilà mu nekk transfert yoo xamante ni officiel na comme ni la ko waxee woon Cheikhou Kouyaté signé na contrat wu 2 ans beneen kayiti xibaar ñëw ne 3 ans waaye daal lu mën a xew mooy transfert ba moom sotti na ba ñu officialisé ko Dennis moom itam jógee na Watford dal di signé foofu la ca Watford ca Nottingham Forest mu mel ni kii di Ismaïla Sarr tàmbali lay wét ci équipe am boobu nga xamante ni fa la nekk ndax joueurs yu baax yi nga xam ne ñoom la nekkaloon Watford yëpp bu ñu ko fa bàyyee ndax woowu moom war na mën a xeex ba yéegal équipe boobu nga xamante ni mooy Watford ci English Premier League bi amaan na dina nekk loo xam ne lu jafe lay doon ak lu mën a xew daal moom Dennis dem na Ismaïla Sarr yeneen club yaa ngi koy topp ci English Premier League bi comme ni nga ko xamee club bu mel ne Manchester United ak Leeds United bokk na ci yi nga xam ne fes nañu ji ba ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ndax xam ngeen ne Rayo Vallecano équipe la boo xam ne kat ñetti match yi nga xam ne mujj na ko joué ak Barcelone yëpp moom mujj amul ci défaite moom moo ci am ñaari victoire ak benn match nul Rayo Vallecano dafa daral Barcelone dal di koy dóor ci dëkkam waaye itam mu fekk ji Barcelone dal di koy dóor benn bal ci dara niki démb Barcelone am ay renfort indi ay joueurs yu mag waaye Rayo Vallecano fekk ko foofu la ci camp nou dal di match nul ak moom encore. mu nekk équipe boo xam ne mel na ni mu ngi bëgg a dégg nga nekk jafe-jafe ci ñii di waa Barcelone ngeen ñu daal di am ndam ci seen kaw donte ne équipe la boo xamante ni kat moom at yee doon yéeg ko wàcc rek dégg nga di dem ci li nga xamante ni mooy seconde division ak di yéeg moom Rayo Vallecano waaye gis nañu ne daal fi mu ne nii dañoo nekk équipe boo xam ne daal neexuñoo dóor trop wala daal képp koo xam ne dajee nga ak ñoom di nga dund ay jafe-jafe balaa nga ciy génn rawatina ñii di waa FC Barcelone comme ni leen ko waxee 3 derniers matchs yëpp amuñu ci benn ndam Rayo moo ci am ñaari victoire ak benn match nul. ki nga xamante ni mooy Kylian Mbappé moom nag kayiti xibaar dañoo biral ne li nga xamante ni kat moo aju ci penalty bi nga xam ne raté na ko démb yenn ci kayiti xibaar ñuy génne di xam ne Mbappé dafa nekk di jànkuwanteeg ay problème yoo xamante ni maanaam problème personnel la voilà loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñu lay ci ne xëy na moo tax mu raté lii di penalty bi man dama jàpp ne xëy na français dañoo jàpp ne Mbappé moom du nit kese dañuy loolu laa yaakaar ndax am na loo xamante ni kat boo koy def daanaka da nga yokk jour bi pression rek penalty moom ñëpp a koy raté joueurs yi gën a mag dañuy raté penalty Mbappé raté na penalty du àdduna ba tukki ba ñu taxaw di lay naan ay dafa am problème personnel nangam sangam ëllëg bu raté waatee penalty lan la ñuy wax kon Mbappé raté na penalty comme ay moromam loolu moo xew amul yeneen leneen luñ ciy indi di jéem a guddal mbayam noor voilà di lay Mbappé nit kese la day jouer di football di dugal di raté voilà comme ni ko ay morom di defee man daal loolu laa ci jàngat mais di bind fu nekk fooy dugg ñu naan ay dafa am jafe-jafe dafa am problème personnel yi muy dund ak waaye dafay jànkuwanteeg yooyu ba boole ko match bi dem football yi voilà waaye loolu lépp daal dañoo jàpp ne xëy na ay waxi ndax sax ndang la loolu sax dafa am beneen coow la ci juddu de ndax ki nga xamante ni mooy Neymar bi nga xam ne moom ni ki démb moom moo marqué beneen penalty bi nga xam ne ñi di Paris Saint-Germain amoon nañu ko dafa am coow loo xam ne danañu xew na ca coow yi mooy lan mooy nee nañu Neymar dafa doon like li nga xamante ne mooy Twitter yi nga xamante ni ñeneen ñi def nañu ko xamu ñu bëri dañoo dal di tweet lu aju ci penalty bi nga xam ne kii di Mbappé daf koo raté voilà léegi nag tweet yooyu noonu nga xam ne nit ñaa ngi koy def nee nañu Neymar daf ci like ay tweet yoo xamante ni yooyu day wane ne Mbappé mii maanaam dafa raté penalty léegi nag dañoo jàpp ne xëy na Neymar dafa kontaan ci Mbappé raté gi mu raté penalty moo tax ñu commencé indi ay coow ak waxi ndax sa xandang
di wax ne daal fi mu ne nii ki nga xamante ni mooy Mbappé ak Neymar xëy na loolu war na mën a indi jaxasoo seen diggante comme li fi xewoon ci atum 2017 entre Neymar ak ki nga xamante ne mooy Edinson Cavani ci wàllum kan mooy tiré penalty yi waaye ki nga xamante ne mooy entraîneur bi di Christophe Galtier moom daal dina leeral carrément ci ne Mbappé mooy ki nga xam ne mooy tireur principal bi moom mooy ki nga xam ne moom mooy dóor kat seen penalty yi moom loolu daal dina koy leeral ba mu leer nañ xam ngeen ne Mbappé bi muy prolongé contrat am ak Paris Saint-Germain dafa am pouvoir yu bëri yoo xam ne dañ ko koy jox te loolu ci la bokk moom mooy tànn moom mooy dóor penalty yi su bëggee voilà bu fekkente ne day may moo xam mais moom mooy ki nga xamante ne mooy tireur principal bi loolu nag entraîneur daal na koy confirmer démb comme noonu la demee voilà léegi nag Mbappé door na raté beneen bi xëy na bàyyi na ko Neymar door na ko dugal na ko Neymar nag am ay tweet yoo xam ne daf ko liké léegi nag ñu jàpp ne ndax xëy na moom dafa bég ci Mbappé raté gi mu raté penalty bi moo tax nit ñu commencé nañu indi ay wax bëgg a jaxase li nga xamante ne mooy vestiaire u Paris Saint-Germain bi. Ndombele nekk joueur Tottenham moom nag gannaaw jafe-jafe yi muy dund diggante daaw ak ren foofule ba ñu écarté ko sax ak Tottenham ci groupe bi nga xam ne ñu ngi football kii di Antonio Conte boolewul ko sax ci plan kii di xibaar dañoo biral ne moom fi mu ne nii am na déggoo digganteem ak Napoli moom ki nga xamante ni mooy Ndombele voilà Tottenham sax ak Napoli déggoo nañu Ndombele day dem foofu nga xamante ne mooy ca Italie dañ ko appelé nag prêt la boo xam ne dafa ànd ak option d'achat ñoom waa Napoli dañ leen abal kii di Ndombele bu saison bi jeexee suñu ko bëggee mën nañu koo jënd voilà jëlee ko foofu la ca Tottenham fi mu ne nii accord am na ci diggante ñaari club bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ki nga xamante ne moom la ñuy wax Ibrahima Koli moom nag ab Gambien la Ibrahima Koli bii ne nekk joueur Atalanta moom kay di xibaar dañoo biral ne kat dañ ko able fële ca Turquie ca club bi nga xam ne mooy Fatih Karagümrük voilà ci Super League bu Turquie foofu lañ ko daal di able mu jógee fi nga xamante ne mooy Atalanta ca Italie bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ki nga xamante ni nag mooy Rodrigo nekk joueur Real Madrid moom nag du bokk ci match bi nga xam ne Real war nañ ko joué ni ki tey ji seen diggante ak Almeria mu nekk première journée ci La Liga pour ñii di waa Real kay di xibaar biral lañu ne moom kii di Rodrigo dafa am li ñuy tuddee overload time maanaam poñ bi daal moo surchargé ci entraînement yi nga xam ne doon na ko amal moo tax moom dañu ko ber bokkul ci match bi nga xam ne Real war na ko joué ci ngoonu tey ji. ki nga xamante ni nag mooy Marco Verratti nekk joueur Paris Saint-Germain moom nag moom ni ki démb bi match bi jeexee mooy match bi nga xam ne ñoom Paris doon nañ ko joué seen diggante moom Montpellier bi ñu ko tàllalee micro di ko laaj lu aju ci carton jaune wala carton rouge carton jaune yi nga xam ne ki nga xamante mooy Vitinha mu ngi koy tegle moom ki nga xamante mooy Marco Verratti dafa gis ne daal loolu lu baax la voilà parce que kii di Vitinha dafa joué 3 matchs dal di ci jël 3 carton jaune moom Verratti joué na 3 matchs 0 carton jaune bi ñu ko laajee mu ne li mu wax daal mooy Vitinha daal place am la jël ndax moom moo doon jël këtu carton bi ñoom xamoon nañu loolu léegi nag kon Vitinha dafa ñëw jël place am moom kii di Marco Verratti moo tax mu ne loolu daal lu garaaw lu baax la rek Vitinha moom fi ne mooy occupé carton yi voilà moom mu nekk koo xam ne daal xëy na moom libre na léegi moom noonu la ko jàngate moom kii di Marco Verratti xëy na wax la joo xam ne daf ko wax ngir tooñ waaye kii di Vitinha gis nañu ne li muy joué ak Paris Saint-Germain li nga xamante ni mooy début saison bi xaw na jafe ci moom ndax match bu ñëw day jël carton xëy na agressivité bi nga xam ne moo ngi ci moom ak li nga xamante ne mooy rôle bi mu am ndax fi mu ne nii mën nañu wax ne Gana Gueye nekkatu fa te xëy na moo ko gënoon expérimenté Vitinha nekk na koo xam ne xarañ na mën na football lool waaye daal xëy na expérience bi xëy na moo ko dese tuuti ba tax muy dégg nga maam teg la ay carton waaye daal kii di Verratti moom gis-gis bi mu ci am daal moom mooy du lu garaaw moom ki nga xamante ne mooy Verratti mais Vitinha place am la jël rek ndax moom moo daan jël carton yi léegi mbir mi dafa tuxu ci moom noonu la ko jàngatee voilà gars yi kon loolu la fi doon ci tënkum xibaar continuer leen di suivre Sen Sport 221 le best sport news channel